alayka bil ilmi wa bil amali ma ta'addubin murafi'an sayxan jama. maa ngi lay dénk yow murid bi na nga fonk xam-xam waaye na nga fonk jëfe xam-xam boole ca nag teggin yu ñu gërëm ànd ak sëriñ bu lay wommat di la teg ci aw yoon woo xam ne dajale na ñett yu yëpp. gis nga ci barab yu bëree bëri la ko sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu wax. kon jamono mënta soppi ne yoonu murid aaji wootu xam-xam wala barab mënta soppi bañ ne yoonu murid aaji wootu xam-xam barab it mënta soppi bañ ne yoonu murid aaji wut jëf ju baax bi am njariñ jamono mënta soppi bañ ne yoonu murid aaji wut jëf ju baax bi am njariñ ak teggi ni ñu gërëm ba tey jamono mënu koo soppi barab mënu koo soppi xëy na nag am na nees ci mën a soppax di ko bu ñëwee ci kanam kon loolu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel. bu yooyu jàllet am na ci yoon wi yoo xam ne yu sax la yu loxo mënta laal yooyu mooy yi ñuy wooyee ay mabadi mooy ay principe mbooloo moo gis ñu ànd am na ay principe yu leen di boole. xaraka boo man di gis muy ab yëngu-yëngu bu mën a am ci àdduna moo xam mu jëm ci diine moo xam mu jëm ci politique moo xam ci lu mën a jëm rek dana am ay principe yoo xam ne danañ ko tegal. yoon wi di yoonu murid nag am na ay principe yoo xam ne ci la tënku principe yooyu bokk na ca li ñuy wax ak tarbiya ar ruhiya muy éducation spirituelle maanaam yar nit defar ruuxam loolu daa bokk ci yoon bi. waaye bokk na ci li ñuy wax alxidma muy liggéey boo xam ne da nga koy def ngir jëm yàlla borom bi subhanahu wa taala waaye bokk na ci yooyu kasbul xalaal muy fàggu lu lew ngir mën a financer ci projet yi nga xam ne yoonu murid da koy aajowoo. bu dee lu mel ne yar murid bi liñ jubluwaay bi rek yar bu mooy ngi defar nit koo xam ne dafay doon nit ku mag ci digganteem ak boromam ci muy jëflanteeg moom digganteem ak moroomu jaamam digganteem ak boppam mën a xam ni muy jëflanteeg boromam ni muy jëflanteeg moroomu jaamam waaye ni muy jëflanteeg boppam. te sëriñ bi ci noonu la yaree ay taaliba yi àndoon ak moom yar leen ci jikko yu rafet yar leen ci méthode soufisme def ci ñoom ruuxu dimbalante ak kenn ku ne jàpp ne sa moroom moo la gën. dam ne ci noonu la leen yaree yar ci mbooloo bu bëree bëri génnee leen ñu doon ay nit ñoo xam ne dem nañ ci yeneeni barab dafa yaatal yoonu murid ak di yaraat ci yeneeni nit. ba lu mel ne xidma mooy jëf joo xam ne nit ki daf koy jëf ngir jëm yàlla borom bi subhanahu wa taala dañ ciy sàkku ngërëmal yàlla defoo ko ngir di ci sàkku ak fay maanaam yaakaaroo ci lu lay fay yu jëm si yow waaye looy def ngir jëm yàlla borom bi subhanahu wa taala la amut lenn loo ci séentu lu dul daje ci ak ngërëmal yàlla wala ngërëmal sëriñ bi tax nga koy def looloot lu mat a bàyyi xel la. gis ngeen ne ci xidma ci la murid yi sottalee lu bëree bëri jumaa yi njaareem ci xidma la sottee jumaa yi Tuubaa ci xidma la sottee complexe bi nga xam ne Sëriñ Mouhamadul Muntaxa taxawal na ko muy ab jàngukaay boo xam ne day tàmbalee ci suuf ba ca kaw ci xidma la sottee waaye yeneen projet yu bëree bëri yoo xam ne projet la yu yoon bi am xidma moo ko sottal ngir gëm giñ gëm wax ji sëriñ bi waxoon ne wax ji muhumu turan li wajhillahi faqat bila mandin wala tabahi maanaam na ngeen liggéeyal nit yàlla yi ngir jëm yàlla borom bi subhanahu wa taala waaye bu ko def ngir bëgg ku la tey tàkk wala bëgg ku la tey naw na nga koy def rek te yàlla tax moo tax sëriñ bi waxoon ne wal tajaalan saayaka nafaal muslimin wajtaniban dararahum fi kulli xiin nee na yow murid bi na nga def sa jëf yëpp mu doon ci di jariñ mbooleem jullit yi waaye di moytandiku di leen lor yëpp jamono ju mën a doon. kon xidma moom it daa bokk ci principe yi nga xam ne ci la sëriñ bi taxawal yoonu murid kon xidma moom mënuñoo dem ba yenn jëmmi jamono ñu ne xidma daal yoonu murid aaji wootuñu xidma
wala barab sàngam ci yoonu murid aaji wóotuñ fa xidma déedéet loolu moom mënta ne bokk na ci yooyu kasbul xalaal mooy ci principe yi nga xam ne ci la sëriñ bi taxawalee yoonu murid mooy fàggulu leew fàggulu leew murid bi waxtu wu ne daa war a def lii yitteem mooy di gëstu lépp loo xam ne lu leew lay doon ci li muy jëfandikoo ndax yonent bi alayhi salaatu salaam daa waxoon ne talabul xalaali faridatun ala kulli muslimin fàggulu leew farata la ci bépp jullit muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw te buñ nee jullit murid mi ngi ci biir ak l'islam mooy murid gi génnul l'islam waaye ci biir l'islam la dugg moo tax sëriñ bi waxoon ne wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wasami fàggulu leew farata la joo xam ne dañ koo askanale ci bépp jullit ci bépp jullit kon loolu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel moo tax ci fàggulu leew day tàmbali ci liggéey yi nga xam ne mooy liggéey yi gën a yamamaay yi loxo di def ba egg sax ci liggéey yi nga xam ne lu xaw a technique la yi nga xam ne xëy na dana laaj léeg-léeg am xel mu ñaw waaye dana laaj léeg-léeg am jàng mu sori moo xam lu aju ci wàllu mbay la moo xam lu aju ci wàllu ay métier moo xam lu aju ci wàllu commerce moo xam lu aju ci wàllu transport moo xam lu aju ci wàllu industrie moo xam lu aju ci wàllu ay services yoo xam ne da nga koy def ngir man caa fàggoo leew ak yeneen yu dul yooyu kon yooyu mbokk yi ñu xam ne daa doon lu am solo luñ war a bàyyi xel bu baax a baax waaye ba tey mbokk yi bokk na ci nga xam ne daa bokk ci yoon bi te mënta soppiku ay mbir yu am solo yoo xam ne nareef naa wax ne sëriñ bi ci boppam da ci daan sukkandiku yi ñuy wax maraji'u al muridiyya maanaam dellu waayu yoonu murid am na ay delluwaay yooyu sëriñ bi ci la daan delluwaay yooyu bu dee ci wàllu fiqh ci al mazhabu al maliki tënku ci mbirum Maalik bu dee ci wàllu tawhid tënku ci al aqida al asmaiyya bu dee ci wàllu tasawuf ñu tënku ci tasawufu al imam al junaidi al baghdadi ñetti delluwaay yi nga xam ne mooy delluwaayu yoonu murid jamono du ko mën a soppi moom ba tey bu dee mel ne ngirum Maalik sëriñ bi junj na li wane na mooy yarkuwaayam am na xasida bu mu doon wax bu ci def ay tawassul ak ay ñaan boo wax ne wa bi tafaqquhil imaami malikin tafaqquhan yamna'u min mahalik maanaam bu dee ci wàllu fekk day jaar ci yoon bi nga xam ne ci la imam Malik jaaroon ba tax mu ne woon taalibe yëpp aleykum bil malikiyya fa innaha mutahharatun munawwara dénk naa leen ngirum Malik ndax ngir la mu laab waaye ngir la moo xam ne mu leer nañ ñi kon loolu day wane ne daa tënku ci ngirum Malik loolu te moom sëriñ bi la maneef naa wax ne ngir yëpp la reconnaître jàppee leen ay ngir ndax da ngay gis muy wax ne a'immati fil fiqhi Malikun Ali was-Shafi'i wal Hanafi wal Hanbali nee na su may njiit ci fiqh mooy imam Malik ibnu Anas di imaamu daaril hijra même ñu dégg ñu aju ci moom ak imam Ash-Shafi'i di Muhammad ibnu Idris ak al-Hanafi di Abu Hanifa ak al-Hanbali di imam Ahmad ibnu Hanbal kon loolu lu mat a bàyyi xel la. bu dee ci wàllu tasawuf it gis nga tasawuf bu Junayd gi ci la sëriñ bi tënku woon waaye teewut it mbooleem sëriñ su baax su fi nekkoon mu reconnaître leen nangul leen wax ne masaayix yi Sayyiduna Jilaani wa Zazali maahu Tijaani samay sëriñ ci tasawuf mooy Seex Abdul Xaadir Jilaani ñu sos tariqa Qaadiriya ak al imam Az-Zazali ñu sos ak tariqa Az-Zazaliya ak ak Tijaani muy Seex Ahmad Tijaani Sariif ñu sos ak tariqa ak Tijaaniya kon ñoom ñett ñi ñëpp sëriñ bi reconnaître na leen waaye nag teewul murit gi moom sëriñ bi daf koo tënk ci ngirum Abul Hasan al Asfari ci wàllu pas-pas bu dee ci wàllu fiqh ci mazhabu Malik bu dee ci wàllu tasawuf mu tënk ko ci al imam
al-Junaydi al-Baghdadi moo tax léeg-léeg ngeen di gis bu dee ci wàllu tawxiid sëriñ bi di wax naan muntahijan mazhaba ahli sunna maa al-jamaati naja min fitna wala wa tilka al-junna ñaar yëpp sëriñ bi wax na ko murid bi bu jàngee fiq ba xam ko jàng tawxiid ba xam ko ak tasawuf bu dee ci tawxiid sëriñ bi nee na nga sóobu ci ngirum ahlu sunna wal jamaa te ahlu sunna wal jamaa bu njëkk buñ ko masaan wax ñi ngi ci jublu mazhabu al ashari ak mazhabu al maturidi ak ñi ñuy wax al afariya loolu mooy liñ xamoon ginnaaw bi ci lañ dem ba am aw nit ñoo xam ne saa bu ñëwee ahlu sunna wal jamaa ñu jàpp ne ñoom rek ñooy waa sunna keneen ku dul ñoom bokku ci su leen neexee jëlub oto dugal ci biir dawal ba ci àll ñu sànni la fa ne la yow fii nga bokk waaye bokkoo fa loolu nag wax dëgg yàlla wuute na ak lii sëriñ bi jàpp loolu bokk na ci li nga xam ne nga def naa wax ne lu sax la ci yoonu murid du soppiku mooy jëmmi murid baatu murid jàpp nañ ne baat la boo xam ne baat la bu sax ci yoon bi te du soppiku loolu donte ne sax léeg-léeg ngay dégg ñuy jëfandikoo naan bamba ji léeg-léeg ngay dégg ñu naan bamba ji nag day mel ne daa wuute ak jubluwaayu sëriñ bi li mu jublu woon mooy yoon woo xam ne yoonu nammeel la képp ku nam ma egg ci yàlla rek man nga ci sóobu ànd ak moom moo tax doo gis ci yoon bi lenn luy wane dëkk bi mu dëkk feeñu ci moom Sëriñ Tuubaa waaye askan wi mu sant feeñu ci mënoon naa tudd albambiya mënoon na ko tuddee noonu waaye Sëriñ Tuubaa tuddeewu ko noonu dane moom li mu woote mooy mabdawul iraada mooy nammeel ku ne ca biir ñu lay wooyee murid la nga xam ne ca lañ nekk ñu koy wooyee al muridiya mooy muridisme moo tax kon jàpp naa ne di ko wooyee bamba ji dana xaw a doy waar lool te léegi nga dégg ñu koy faral di jëfandikoo kon jàpp naa di jëfandikoo baatu murid bi nga xam ne ci la sëriñ bi tabax yoon bii di yoonu murid mooy gën a dëppoo ak gis-gisu sëriñ bu mag bi radiyallahu taala kon daal yii mooy yi nga xam ne mënta soppiku ci yoonu murid ci tënk bu gàtt mooy keno yi nga xam ne ci la sëriñ bi taxawal yoonu murid ak ponk yoon wi ak principe yu yoon wi bu dee usus yi wax nañ ne ñett la mooy al imaanu ak al islaamu ak al ihsaan te loolu mooy diine bu dee yi ñuy wax ay arkaan muy ay ponk muy al ilmu an naafi xam-xam bu am njëriñ ak al amalu as saalix jëf ju baax ak al adabu al marji teggi ñu du këram bu dee nag principe yi tudd nañ ci lu mel ne xidma muy jëf joo xam ne da nga koy def ngir jëm yàlla borom bi subhanahu wa taala tudd nañ ci lu mel ne ak tarbiya ar ruuxiya muy yar defar nit defar ruuxam waaye ba tey lu mel ne jaayante ci la bokk xëy na jaaruñu ci ak kasbul xalaal fàggu lu lew yooyu ci principe yi la bokk xëy na dañoo tudd yooyu rek ngir sàmmonte ak waxtu yi bu dee ci référence yi nga xam ne mooy référence yi yoonu murid bu dee ci fekk ñu xam ne yoonu murid ci mazhabu Maalik lay dellu bu dee ci wàllu aqida muy pas-pas ci Abul Hasan al Ash'ari lay dellu muy mazhabul Ash'ira bu dee ci wàllu tasawuf lay dellu ci tasawufu al imam al Junayd al Baghdadi kon yii daal mooy yi nga xam ne ak soppi mënu caa jëm waaye nag am na nag ay mbir yoo xam ne ak soppi mën na caa jëm yooyu mooy yan yii ñu waxoon tuddoon ko bu dul bi ñu njëkk a tudd muy ususi muy iman ak lislaam ak ihsaan yooyu moom loxo mënu koo daal yooyu moom dañ koy bàyyi noonu mënee su ko dëppaleeg jamono waaye mënee su koo laal waaye nag bee lu mel ne al ilmu naafi xam-xam bu am njariñ wala li ñuy wax tarbiya muy yar wala li ñuy wax xidma yooyu moom mënees na koo soppi nag dëppale ko ak jamono nan lañ koy soppee mooy yi ñu jëfandikoo ngir mën a jëmmal yooyu wala defin bi mën naa soppi ko comme exemple lu mel ne jàng mooy li ñuy wax al ilmu naafi xam-xam bu am njariñ ku ne xam ne ci jamono yi sëriñ bi ak jamono ji wuute na lool bu njëkk
buñ daan jàng ci ay basang lañ daan toog bu njëkk ci ay basang lañ daan toog dawul am ay tableau dawul am ay banc dawul am carré boo xam ne moom la jàngalekat bi di jëfandikoo ay daaw yu mel noonu la daan jëfandikoo waaye nag jamono daa dem ba laaj ñu andi li ñuy wax école moderne looloo waral Serigne Cheikh Gaïndé Fatma andi école moderne Serigne Mouhamadou Mourtada andi école moderne ci seeni jamono ndax booba xam nañ ne xam-xam bu am njariñ mën naa soppiku waaye wareef na koo mën a dëppale ak jamono te Serigne Cheikh ci 1959 ci la tijji école ca Diourbel bu dee Serigne Mouhamadou Mourtada 1974 ci la tijji markas bu njëkk di ndaam di markasu Xaadimu Rasuul ak yeneen yu dul yooyu da ngay gis ne kon yooyu moom mën naa am ak soppiku bu njëkk tamit xam-xam ba am njariñ ñu bari ci jamonoy sëriñ bi daa mel ne dañ cay génnee woon njàngum tubaab maanaam njàngum français bu njëkk ci jamonoy sëriñ bi daa mel ne lu mu doon moytandiku la lu doon moytandiku te li tax ñu ko doon moytandiku am na lu ñu doon ragal ci jëmmi njàngum français ci soppi gu lay soppi ak soppi gu muy soppi sa culture ginnaaw boo ko jàngee ba pare te jamono jooju nag laajoon na ko nag waaye jamono ji ñu toll ndax dañ naan jàng français yoonu murit aajo woowu ko wala ku ko jàng ku ne rek dañuy jàpp ne yow doomu murit léegi sax nga dégg ay xista yuñ ciy nekk li di ko askanelee sëriñ bi mel na ne daal am murit benn araf ci araf yi français yi waru koo xam waru koo mën a wax waru koo war a mën a bind waru cee gëstu di ca jëm te loolu nag wax dëgg yàlla day mel ne ñàkk a dégg léeg-léeg moo ñuy jural loolu ndax français bii ñuy ragal li ñuy ragal ci moom noonu la amee ci langue arabe bii li ñuy ragal ci français noonu la amee ci langue arabe ndax français nit dana ko jàng ba pare yor culture tubaab di dund seenu dundin di doxee seenu doxin doon tubaab bu ñuul waaye arabe it nit dana ko jàng ba pare di dund dundub naar doon naar bu ñuul di doxee doxinu naar di waxee waxinu naar di solo colinu naar kon dañuy jàpp ne langue yépp ay moyens la yoo xam ne maneef na koo jëfandikoo loola ñu ne sëñ Cheikh Gaïndé Fatma moo ko waxoon ne xamul xam-xam buy yóbbu nit sawara waaye jëf buy yóbbu nit sawara la xam lu mat a bàyyi xel xam-xam buy yóbbu nit sawara nee na xamu ko waaye jëf buy yóbbu nit sawara la xam kon langue yi ay moyens la yuñ mën a jëfandikoo ngir liggéeyee ci sëriñ bi mooy français muy arabe muy anglais muy yeneen langue yu dul ñoom boo xoolee ci jamonoy sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu mel na ne ni ñu ko waxee doon nañ ko moytali ko lool ndax arab yi dañuy faral di wax naan man taallama lugata qawmin amina min makrihim ku jàng langue aw nit da nga mucc ci seeni pexe exemple bi ci joxe rek yow mi nga xam ne ab wolof nga jàng séeréer ba dégg ko boo duggoon ci oto toog ak ñaari séeréer ñu lay jëw te nga yow nga jàng séeréer ba dégg ko da nga mucc ci seeni pexe ndax dégg bi nga dégg séeréer mooy tax nga xam ne ñii ñu ngi lay jëw waaye su fekkee ne yow jàngoo séeréer xamoo ci dara toog ci ñaari séeréer tiim la wala ñett di la jëw di wax seeni séeréer man ngaa jàpp ne ñoom dañuy waxtaan seen biir fekk na ñu ngi ci yow te doo ci xam dara kon loolu lu mat di bàyyi xel la loolu kon langue yëpp yu am njariñ la ndax sëriñ bi daa waxoon ne bi muy wax ci Munawwirus Sudur hada wa xayrul ilmi yaada bil uqul ilmun muqarribun liman minhu nuqul kal aqd wal fiqh wa ka tasawufi wa kulli ilmin bi manafia yafi nee na xam-xam bi gën ci xam-xam yi ñu war koo jàng mooy xam-xam buy jageel nit ki yàlla lu mel ne pas-pas lu mel ne fiqh lu mel ne tasawuf ak bépp xam-xam bu am njariñ xëy na nag français jàppoon nañ ne doonu toon xam-xam bu am njariñ ci jamono jooju waaye jamono ji nag mëneef naa wax ne ci xam-xam yi am njariñ la bokk
ñu bari day jàpp ne sëriñ bi daa bañoon njàngum tubaab ngir jëmmi làkk bi déedéet sëriñ bi bañut njàngum tubaab ngir làkk bi waaye da koo bañ ngir tubaab yi mu jaxasoo am ak ñoom luy tolloog fanweeri at ak ñett xam ci ñoom lu bëree bëri loolu moo taxoon mu ko doon mooy tamit ko moom sëriñ te xam nañ ci histoire ne sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu moom ci boppam moo digaloon sëriñ Balla Coro mu dem jàngi français ngir mën a nekk ku koy jottalil ay waxam ci digganteem ak tubaab yi te moo ne jàng gi mu ko jàng sëriñ bi gisuñu fenn ci histoire fuy wari na sëriñ bi bañoon na loolee sëriñ Balla Coro def beneen bi ci des mooy colonialiste yi fi nekkoon di tubaab yi biñ demee ba xam ne ñi ngi waaj a dem ñëwoon nañ ci moom di ko gaaral xalaatu sos école français ci Diourbel ak Mbacké délégation boobu ba ñëwee ba waxtaan ak sëriñ bi da leen a digal ñu ànd ak Cheikh Mouhamadoul Moustapha dem waxtaan ceeg maam Thierno Ibra Faty ak maam Cheikh Anta ak sëriñ Mbacké Bousso bañ demee ñoom tubaab yi ànd ak sëriñ Mouhamadoul Moustapha ba diisoo ak ñooñee ñu doon diisool laaj leen ay xalaat bu dee maam Thierno moom daa mel ne daa bokkoon ci nga xam ne dañoo opposé wu woon bu dee maam Cheikh Anta moom daa jàppoon ne lu war a mën a nekk la waaye nag Serigne Mbacké Bousso moom dane dana mën a nekk waaye nag ci kaw ay condition mooy école yooyu nga xam ne moom lañ bëgg a taxawal ñoom tubaab yi nañ ko taxawal ci biir gox yoo xam ne mooy li ñoo koy yilif maanaam ñoo fay am pouvoir beneen ba jëlee si mooy nañ leen jox xam-xam bi rek yam ca te bàyyi ñu yaral suñ bopp beneen ba jëlee si mooy nañ am ay waxtu yoo xam ne dañ leen di bàyyi ñu dem jàngi seen diine ñoom ñuy jàngee ci école français yooyu beneen bi jëlee si mooy ñu bàyyi leen ak yar mooy bi nga xam ne moo nekkoon ci ñoom waaye sëriñ bi xalaat boobu sëriñ Mbacké Bousso joxe ci la ànd ci 1912 ñu sos benn école boo xam ne école française la ci foofee ci Diourbel tuddee woon ko franco mouride boobu bari na ñoo xam ne ci yoon bi ci lañ jaaree jàngee fa lii di français sëñ Balla Coro ci la bokk sëriñ Moulay Bousso ci la bokk sëriñ Cheikh Yaba Diop ci la bokk ak ñeneen ñu dul ñoom kon day mel ne sëriñ bi nangu woon na ko ci ay conditions kon loolu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel jafe-jafe bi ci am nag mooy léeg-léeg bañ diñ koy bañ ba mel ne jàng français day lu arab daal génn ci yoon bi ñu yoonu murit jural nañu ay jafe-jafe yu bëree bëri jafe-jafe yooyu mooy ñoo ngi gis ay gone yu bëree bëri yoo xam ne Touba lañ dëkk saa bu ñu xëyee dañuy jàngi ci biir Touba ñii ngi dem Kayre Bay ñii ngi dem Touba Belal ñii ngi dem Kelento ñii ngi dem Mesere ñii ngi dem Mbacké di ci daj ay coono yu métti ci wàllum transport ak léeg-léeg sax oto yi surtout dee Mbacké boo fa jaaree waxtu bi ñuy wàcc gis ni ñuy njëkkantee oto yi ay góor ak ay jigéen ba léeg-léeg ay bakkan di ci mën a rot loolu dans bu rëy mi ngi ci beneen bi ci des mooy jigéen ñu bëree bëri di ay jigéen ñu dëkk Touba di jàng français di ko jàngee Mbacké bëri na ci ñi lay wax naan bu ñuy jugee seeni kër dañuy sol col boo xam ne day dëppoo colu murit colu lislaam bu ñuy génn seeni kër dañuy sol loo xam ne dana muur seeni awra ba mu daj waaye buñ demee ba jub ki nga xam ne moo baareem diggante Touba ak Mbacké mu wér ne leen génn nañ biir Touba da ngay gis ne sérieux yi ñu jëloon teg seeni kaw dañ koy daal di dindi dese ay pantalon ak ay yëre yoo xam ne kenn xamul yëre lu mu doon buñ demee bay waaj a ñibbi si tamit noonu la ñuy defaat sol yëre yooyu ba bu ñuy waaj a dugg Touba ñu wodduwaat loolu kon lan lay ware mooy mel na ne am na yar bu nekkoon ci ñoom waaye yar boobu nag génn gi ñuy génn di fréquenté ak ñeneen ñoo xam ne bokku ñoom fuñ dëkk
mën naa am ak yàq bu muy indi ci ñoom. bu fekkoon ne nag am nañ ay école yoo xam ne dafay nekk école française ñu jàngale français ci biir dëkk bi ñu tànn ay nit ñoo xam ne ay murit la ñu doon ñu jàng xam sëriñ bi doon ay nit ñu jàng tubaab ba pare doon murit ndax léeg-léeg danga gis ñu jàng français boo leen gisee ci seenu tool buñ ne la wut kii français lay jàngale doo ko xam. exemple bi ma ci jox rek te may jàngale di fàttul man naan am na ñaari jàngalekat yu jàngale français yoo xam ne yu fa ne kenn ci man at ma woo fa njëkkee ñëw bañ ma nuyoo leen moom bu ñëw ma wutoon kii français lay jàngale ci tolam du ma ko foog te boo jaxasoog ñoom da nga yëg ni ñi ay murit biir lañ xam nañ sëriñ bi tey ñu ngi dund sëriñ ñu mel noonu nag su fekkoon ne am nañ ay école française yu fi ne ñu jël leen teg leen fa ñuy jàngale yoon bi di ko contrôler dana baax loolu. jafe-jafe bi nag mooy léegi école français yu bëree bëri raam na ba dugg ci biir dëkk bi di Touba léegi moom école français yi bëri na Touba loolu te école yu ci bëree bëri léegi rek wax dëgg yàlla yéen fay dégg day wuute ak njàngaleem sëriñ day wuute tamit ak yarub sëriñ kon loolu jàpp na ne wareef na koo bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax kon loolu jàpp naa ne lu war a mën a soppiku la ba tey yi nga xam ne mën naa soppiku lu mel ne xidma muy liggéey boo xam ne da koy liggéey ngir jëm yàlla mel ne bu njëkk ñu bëree bëri dañoo jàppoon ne xidma ci mbay rek lañ ko mën a defee ci mbay rek maanaam ci tool lañ mën a defee xidma xëy na booba jamono daa laajoon loola waaye léegi nag jamono soppiku na mëneef naa xidmaal sëriñ bi ci xam-xam mëneef naa xidmaal sëriñ bi ci liggéey mëneef naa xidmaal sëriñ bi ci yeneen domaine yu wuute loolu moo tax ci wàllu xidma buñ jàpp ne saa buñ wootee ab ruut wala saa buñ wootee ab bor murit yëpp dañoo war a dem ku ne mu doon murit am na koo xam ne buñ wootee am mbay muy ruut xamut nu ñuy ruujee mënta ruut kooku wax dëgg yàlla wutul ci buuj dara ba ne yow ab ruut xamoo ci dara wutul ci buuj dara ki nga xam ne ab bor lañ wootee te moom xamul lu ñuy goree mooy wutul ci ab bor dara nañ ko bàyyi ci la nga xam ne ci la spécialité ñu liggéey loo ko foofa moo tax buñ dee xool ci jamono yu mujj da ngay gis ne mi ngi am ak soppiku ndax am na ay mbootaay ak ay yoon yoo xam ne ak ay mbooloo yoo xam ne ñu ngi ci biir yoonu mooy ñoom dañuy liggéey ci xam-xam am na yoon raw du rayaaxin daayira la boo xam ne day xidmaal sëriñ bi ci xam-xam ndax lan moo nekk seen domaine mooy ñette ne ñëpp bokk ca ay nit xam-xam lañ kon ñoom dañ leen bàyyi ci xidma boobu waaye léeg-léeg ñenn ñett dañuy jàpp ne daayira yooyu di liggéey ci xam-xam léeg-léeg buñ ñëwee jébbulee sëriñ bi jox ko ay téere te joxuñu ko xaalis dañ naan ñii amuñu pasteef ñii amuñu pasteef wala ñii duñuy murit ah kay ay murit lañ seen pasteef mooy liggéeyal sëriñ bi ci xam-xam kon nañ leen bàyyi ñu liggéeyal sëriñ bi ci xam-xam ka yoo xam ne moom wut alal ca la mën a jaar ngir liggéeyalee sëriñ bi ñu bàyyi ko mu dem wuti alal su ñëwee liggéeyal ci sëriñ bi kon ci xidma ak soppiku war na cee mën a am bu baax a baax war nañoo mën a taxawal ay industrie yoo xam ne dañ cay liggéey ci wàllu mbay ci defaraat ay der ak defaraat yu bëri bëri ci biir dëkk bi ba ci sax lu mel ne mbayum noor war nañ koo mën a am ci biir dëkk bi yooyu yëpp ci biir xidma daal jàpp naa ne yuñ war a mën a soppiwaat la bu baax a baax a baax xëy na waxtu yi daa mel ne li ci des bëreetut waaye daal ñu bàyyi xel daal am na yu mën a soppiku waaye am na yoo xam ne mënta soppiku yu bëree bëri xëy na ñenn ñi dañuy jàppale ci yoon bi la bokk te léeg-léeg xëy na boo jàngatee ca biir mën naa nuur ne sax amul kenn ci yoon bi mooy fi ñu koy daaneelee te sëñ Seexuna Mbàkke Abdoulaye du waxtaan li mu ci doon def ci jumaa ji mu wax ci lu am solo mu ne fi mu toll nii lu mel ne simmi mbaxana ak ñàkk a sol ay dàll ñu bëri dañoo jàpp ne ñaar yii daa bokk ci yoonu murid ba boo ko defee ñu bëri mën nañ laa génnee ci yoon bi am na ay barab yoo xam ne ñenn ñi dañ koy simmi seeni dàll duñ ko fa sol waaye léeg-léeg sol mbaxana ñenn ñi dañuy jàpp ne léeg-léeg soo ko defee xëy na yow da ngaa juyoo worma te mu wax lu am solo mu ne yu ñuy feeñalee worma la waaye du caagane moom rek mooy worma yu ñuy feeñalee worma la waaye du caagane moom rek mooy worma mu nekk li ci jamono yi Sëriñ Abdul Xaadir
ñoo xam ne dañoo ñëwoon xam naa mu tàng lool am ci koo xam ne murit bu pasteefu la lool def tànk neen ci naaj bu tàng tàngaay yu xaw koo jàpp muy wadd wadd yi nee na si ñoom du xaalis seen ko ne ko solal daal yi biñ koy def fekk loolu rek moo tax ñu def ko kon yooyu léeg-léeg ni ko nit ñi di gisee dëgg-dëgg ak ni ñu ko war a jàngatee daal am na ci yoo xam ne war nañ koo mën a xoolaat xam liy cosaan ñu bàyyi ko ca nam meloon xam yi nga xam ne ak soppi mën na caa am ñu jéem koo soppi dëppale ko ak jamono wàññiwul dara ndax dana tax yoon wi gën a jëm kanam bu nit duggee ci yoon wi di ab tubaab buñ ko imposé ne comme ay baylaat rek ngay sol boo solul baylaat san murit des na wala da ngaa war a dégg làkk wolof boo dégg làkk wolof san murit des na nañ ko bàyyi ca làkk ba mu dégg te jéem koo jàngal mu xam yoon wi waaye nañ ko bàyyi mu sol lam mën a sol te dëppoo ak diine l'islam waaye buñ ko imposé loo xam ne day mel ne lii su ko defee lii rek moo di ak murit wala génn ci ak murit kon daal mbokk yi ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala nangul ñu nangul leen xëy na nag waxtaan la woo xam ne laaj na ay xalaat laaj na ay sottante xalaat ndax liñ war a mën a dëppale ak jamono nan lañ koy dëppale ak jamono ku ne jàpp naa ne war nga caa mën a am xalaat boo xam ne soo ko andee gaaral ko dana mën a jariñ yoonu murit te yenn yi nga xam ne daal war nañ koo mën a bàyyi noonu ñu bàyyi ko noonu bañ koo laal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh naal bu yees lay doon jëm ci xët. maa ngi jégalu déglu leen yéen ñëpp sëriñ bi de maa ngi waxal mbokki taalibe bi yëpp dafa am luñ lay ñaan.